TV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. bi ci des moom ngeen war a gën a jàpp mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax ni xuffatil janna bil makaari mu ni aljanna dañu ko ñage ay metti metti kon ku bëgg dugg aljanna fokk nga ñàggi ñag bi te ku bëgg ñàggi ñag bi fokk am yu la xuri te boo ko nanguwul doo dugg ma defa ni negam aljanna mi ñu ko foogewul moom la yonent bi ni kenn du ca dugg te ñemewuloo metti metti masak àdduna mi ñu ko fooge dëgg la wala du dëgg loolu mooy tax li góor gi waxoon kon mooy dellu si concevoir un monde sans obstacle serait ignorer même la nature des choses parce que les obstacles sont là pour être franchis waaw adduna bu neex ba mu jeex te du am tolof tolof Sëriñ Cheikh nee na ku ko bëgg wuti ko feneen mais du ci bii waaw bi ci des mooy Cheikh Al Hadj Malick góor gi mu ñu ko nettali nee na Maodo ku ma sànni ba àddunay neex nee na mu ni kañ ba ñuy roy yonent yi nga naa déedéet mu ne kon kay àdduna masul neex àdduna nii la mas tëddee waaw moo tax kon li ñuy war a comprendre moo di genre partenariat suprême bi yàlla def digganteem ak nit partenaire u yàlla la mais partenariat bi nit du ko suivre ci façon bi muy suivre partenariat am ak nit ni moom puisque sunu borom façon bi mu waxee jullit yi ndax boobu jullit yi am na ci ñu dem ba commencé di salit pour di wax ni yàlla du lii la ñu digoon dem beneen ma waadana allahu wa rasuluhu illa gururan fekk ñi seen pas-pas dëgërul ñoo ko daan wax yàlla buude waaw yàlla buude ni leen nag am xasibtum an tadxulu aljanna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يلا نيلان yéen daal yéen a féex waaw boobu façon la yàlla waxe yéen daal yéen a féex rek waaw da ngay def jërëjëf li da ngeen defe ni yéen daal aljanna da ngeen di xëy rek daagu noonu dugg rek noonu sans risque sans difficulté sans aucun problème
dugg rek daaju na ñu di leen mbalaxal mu jeex mu ni kon xamu leen lu xew mu ni ndax ñi leen jiitu woon te yenu pas-pas bu toll ni bi ngeen yenn est-ce que xam ngeen lañu daj te kenn seddu leen cër bu toll ni bi ñu leen seddi yéen daj nañu lu ne mu ni daan nañu dem ba mujj yonent yi ñu leen booleel sax ñooy mujj fippu ndax bañ pas-pasu ñi ñu àndal rëcc ñaan yàlla pour mu may leen ndam ndax bu amoon rek pas-pas yi dafay dengi waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat boobu mu wax wal muxlisuuna ala xatar surtout ala xatarin adim yaakaar naa ci waxtaan yi jiitu woon mas nañu leen wax ni risque zéro amul lépp lu nit di def waxuma lu naqadi waaye lu neex sax risque la ci waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni maanaa ñiy sàkkoo am yàlla ña ca war a gën a dal xel mooy ña seen sellal desul dara et pourtant ci biir sellal bi ay risque rek moo leen wër seulement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg a wax moo di kuy jël risque war nga fexe ba risque ba la nga cay nekk gagnant moo ëpp la nga cay nekk perdant parce que jël risque ba noppi perdre amul sens waaw. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fiy bàyyi ko jaa ngeen jëf.